yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. La ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah faal la ilaha illallah faal la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah faal la ilaha illallah muridan la ilaha illallah fa la ilaha illallah musa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah rabbana la ilaha illallah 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 mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare waaye di leen nuyoo fii nag si buntu kër kenn si jàmbaari Cheikh Ibrahima Fall yi muy Serigne Cheikh Fall Mbor moom Serigne Aliou Fall Mbor
moom maam Cheikh Ibrahima Fall. mu mel ne tey jii ñu ngi fii si pencum paleen mi sëriñ bi fas yéenee yóbbu ay tabaskeem si jëwriñu sëriñ Touba jooju di ab kilifaam di Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu koy ñaanal bu baax sunu borom bàyyi ko fi ba lim yéene liggéeyal sëriñ Touba mu liggéey ko si kaw njortam waaye di ko ñaanal bu baax nag muritam bu mag bi di sëñ Amdi Fall mu sëñ Mour Fall Mbenda di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall Lamp gépp mu mel ne dañoo toog ak sunu kilifa di maam Ibrahima Fall Lamp moom sëriñ Cheikh Fall Mbor di jàmbaar lool si yoon yi waaw di koo xam si nii mboolem kuy dund Cheikh Ibrahima rek da koy bàyyi xel di ko ñaanal bu baax na si bis bi nga xam ne doon na ko def fële sa Ndakaaru di ko defal Cheikh Ibrahima Fall Lamp ñu ngi koy ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na ko yàgg taxawee yàgg koo woote te mboolem ñu bokkal Cheikh Ibrahima ko sëriñ bu mel ne fekk nañ li fii tey si buntu kër bi si cosaanal lii nga xam ne bokk na si li sos yoonu murit muy tabaski yi te bis bi yàlla sàkk ñuy faral di dégg lettre sëñ Mortala boobee mu joxoon sëñ Muriminta si ab Baye Fall ak tabaski lan mooy rulu Baye Fall si tabaski. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mboolem ñi ñuy déglu ak dinu seetaan di am mbégte rek ci teewaay bi ngeen teew fii ci pencum sëñ Aliou Fall Mbor fekk si bis bi nga xam ne ci la Serigne Cheikh Mbor di jébbale ay xaru tabaskeem jëme ko kër Serigne Touba. mel ne itam cosaanul Baye Fall ci tabaski yéene moo ci jiitu ak manam ndax li nga xam ne mooy sababu tabaski mu bàyyee ko ci sunu maam Ibrahima Xaliilulaay ci bi nga xam ne seytaane mi ngi jax-jaxi ba ne sunu borom sa xarit bi xolam bi dugal na ci kaneen ku dut yow muy doomam di Seydina Ismaayil bi loolu amee nag sunu borom mu gént sunu borom rendiloo ko Ismaayil ci li seytaane wax borom ne ko nag sama xarit boobu xolam ba kenn wuutuwuma ci la seytaane ñëwee nag ne Ismaayila dawal ndax gone nga te sa bàyyi nga lu bëgg a rend ci ay gént mu sànni koo xeer ne ko yàlla na ma yàlla musal ci yow sama bàyyi ab yonent la lu mu gént yàllaa ko sant mu ñëw ci soxna si mu def noonu mu ñëw ci maam Ibrahima mu def ko noonu mooy ñetti sànni jamra yi nga xam ne mooy am ci ajug mag bi loolu amee itam nag muy sunna suñu fedd li soo xam ne sunu borom digal na ko mboolem jullit boo xam ne mën na ko bu bis boobu dikkeetee ci cant kooku mu sant boromam mu weccee ko am xar jullit bu nekk di ko def loolu moo sabab muy dox ba nëga ni ba agsi nag ci assasine bi nga xamee ne Cheikh Ibrahima Fall jaayante na ak Serigne Touba nga xam li tax ci tàmbali waxtaan ma wax la ne yéeney Baye Fall moo jiitu ak manam ci tabaski mooy bi Serigne bi wax naan ahyaytu mawlidi nabi min assasine yow mi ndaw mën nga cee daw jeexal ci sa dund jeexal ci sa àddina te doo ko jeexal kon li war rek mooy ñu jaajuwaat te xam ki ñuy topp ko mu te xam fi mu tegoon tànkam ñu teg fa sunu tànk. waaw jërëjëf Fall Ndiaga mu mel ne tey jii da ngeen koo boole ak añi àjjuma yi kon dafay mel ne mbir mi moom li si ñoom di xëdi Fall mu baax naan ku yokkul yow yaa wàññi. waaw ku yokkul da ngaa wàññi ndax 1963 bi nga xam ne jumaa ji noppi na te Cheikh Mamadou Fadal tudde ko Cheikh Ibra ci la ko Serigne Aliou Fall Mbawar tàmbalee ngénti àjjuma ju ne mu rey ñaari nag ci yooyu jamono. ba mu agsi ci loxoy seen Cheikh Mbawar ajjuma yooyu ñu di ko def ba bu ñu àggee nag ci ajjuma ji nga xam ne mooy tabaski ñu boole kook xar yi. jërëjëf Fall Ndiaga mu mel ne ñu ngi woon ànd ak sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall moom Serigne Cheikh Fall Mbor di ko ñaanal baax suñu borom bàyyi ko fi mu mel ne nag Serigne bi génn na fas yéene yóbbu xari tabaski yi waaye fas yéene yóbbaale nag añi ajjuma yi nga xam si mooy ngénteel jumaa ji kon ñu ngi toppal leen mbir mi rek ba àgg jumaa ji incha allahu rabbi.
la
maaleykum wa rahmatullahi mu mel ne noo ngi fii tey si kër Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi toogee jotaay Cheikhul Khadim mi ngi nii si biir noo ngi koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér waaye danoo fekk kenn si jëwriñ yi muy sëñ Mahmadan Lo di sëtub sëñ Babacar Lo sëriñ bi ñu fekk le fii tey mu mel ne journée Taïb àllarba ji moom dafa mel ne wala boog alxames ji dafa mel ne njabootu Cheikh Ibra gi ñu ngi doon indi seen i liggéey mu mel ne tey sëriñ Amdi Fall mu sëñ Mour Fall Mbenda ñëw na si suba waxtu 11h jëm midi mu mel ne sëriñ Cheikh Fall Mbor moom sëñ Ali Fall Mbor mu ngi nii ñëw jëf ji sëñ Mahmadan Lo lan la si laayee biir mbokki taalibe bi
waaw jërëjëf sëriñ bi ñoo ngi leen di siyaar baax di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ñu jàkkaaroo suñu borom yàggal ko fi te ànd ak wér liggéey bi nii rek la diggante sëñ Touba ak Cheikh Fall moom addiyee moo fi dox muy jëf jël ndax yaakaar naa ni nga ko waxee sóoba léegi li fi am ku ne xam na ne yéeme na lool sax maanaam bu Tabaski dëdmalee weer yi buñ xasee ba teru mboolem njabootu Cheikh Fall gi li ñu tal mooy yëkkati ay xar jox ko Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha bu nekk te yaakaar naa bi lii ngi joxe nii muy njabootu Cheikh Ibra Fall gi te ki nga jiite woon mooy si nga am ni Modou Mbène jiitu fi ñëw joxe fi 1111 xar muy junni xar ak téeméeri xar ak fukki xar ak benn muy dajeeg lim boo xam ne mooy laa taqaaf bu ragal kon yaakaar naa kenn warut a ragalati sëñ Cheikh Fall Mbawar ñëw di xalif sëñ Aliou Fall Mbawar ànd ak délégation bi ak taalibe bi yëpp indi fi ay xar liggéeyal ko sëñ Touba ñàkk kon la sëñ Touba waxoon inna lazina saarixoo bi xidma fa lahumu diyaaru wastal janna ñi sóobu sama liggéey bi naa leen defar ay pale si liggéey gi na kon suñ xel war naa mën a dal bu baax a baax a baax suñ yaakaar war naa mën a yokk bu baax a baax ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa suñ borom yàggal ko fi wéral ko bañ yàgg koo fekk di koy jox addi xarit Tabaski yi ndax lii ñu ko jox lépp day jëmaat si jullit suñ borom yi te ku ne xam na ne sëriñ bi wax na ne ku xiif nga jox ko benn pepp ceeb mu lekk afdalu min binaay alfu jaame te sëñ bi yaakaar naa ay junni xar la jël di ko jox mindee fi ñii wër sëriñ bi nii di njaboot sëriñ bi kenn ku ne da ngaa yar sa xarum bopp si ngay Tabaskee waaye lii ñu fi indi lépp sëñ bi da koy génn baat joxaat ko jullit yi yàlla yi kon yaakaar naa loolu tawfeex la ak taysiir kon ñoo ngi ñaan sëñ Muntaxa yàgg fi sëñ am ni Moodu Mbène yàgg fi sëñ Cheikh Fall Mbawar mi doon jébbale suñ borom mu yàgg fi loolu te yàgg fee ñëw fekk fi sëñ bi yàgg ànd ak xale yi ñëw indi liggéey bi ñoo ngi sant baax a baax di siyaar waa Lamp Fall Leer gi nga xamante ni saa yu lii xewee nag seen yitte mooy ñu ñëw wane ko ba taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xamante ni bëgg nañ see jot joxe nañ seen alal joxe nañ seen ñaar dërëm waaye daa am lu leen tënk sa liggéey ba tax mënuñoo ñëw ngeen koy jotale ba ñoom ñëpp jot ci kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf jërëjëf mbokki taalibe yi mu mel ne noo ngi fii si kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha si Tabaski yi nga xam ne si ni Serigne Cheikh Fall Mbawar moom Serigne Aliou Fall Mbawar moo ko doon indi léegi mu mel ne Serigne bi génn na léegi bay door a bëgg a dugg mel na ne njabootu Cheikh Ibra gi moom nii la ñuy liggéeyee lii nga gis tey nii jippi sooba nag ni mu xew fii lan la sa yaram maanaam lan la sa xol di laaj dëgg di si jëf ju toll nii xanaa bég lool ci jëf ji nga xam ne Serigne Cheikh Fall Mbawar jëfati na ko la ñuy wax ndax yaakaar naa ne yàgg nañoo gis ay jëfam ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne boobaak léegi ma ngi koy amal gis nañu weeru koor wi taxawaay bu am solo bi nga xam ne moo ngi ko ci amal waaye que mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi ci lu jëm ci wàllu ko yóbbu ndog yi kon nag tey jii bu ñu dikkaatee ñu ne Tabaski donc mu def liggéey bu am solo bi dañ ci am mbégte bu baax a baax waaye loolu dafay wone rek liggéey bu am solo bi nga xam ne yoonu Baye Fall wala sax yoonu Murit Baye Fall yi taxawaay bu am solo bi nga xam ne amee nañ ko ci ndax yaakaar naa ne bu ñu nee Baye Fall yi rek ku ci nekk xam ne ñaq joxe waaye tamit ànd ko ak mbégte ndax tey boo xoolee yoon wi fi ñu tàmbalee sori na waaye terewul taalibe yi ñi ngi topp ci yoon wi ba egg si fii nga xam ne rek moom moo di ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ngir jébbal ko liggéey bi nga xam ne rek moom la ñu doon amal ànd ci nag ak Serigne Cheikh Fall Mbawar mi nga xam ne boobaak léegi tànk yi nga xam ne Serigne Aliou Fall Mbawar fa la tegoon ni tànkam fa la ko teg loolee sëñ bi mbégte bu yaatu lañ ci àndal waaye tamit ngir fekkee ko waaye gis nga Serigne Mountakha Bassir mi nga xam ne yëkkati na maanaam ni nga xam ne rek noonu la recevoir mbir mi nekk lu am solo waaye yéen tamit ñu ngi leen sant baax di leen gërëm voilà di leen sant bu baax di leen gërëm ci taxawaay yu am solo yi waaw jërëjëf mbokki taalibe yi mu mel ne kon ñu ngi woon fii si kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha si Darul Minam doon indi liggéeyub Serigne Cheikh Fall Mbawar mu mel ne tey jii nag Serigne bi Tabaski yi daf ko booleeg añi ajjuma yi nga xam si ni moom la Serigne Aliou Fall Mbawar doon géntee jumaa ji ba ko Serigne Fallu tuddee Cheikh Ibra Fall kon mu mel ne ñi ngi koy siyaare Serigne Cheikh Fall Mbawar ak njabootu soxna Fat Diop Sayer gépp rek buñ si tuddee Serigne Abdou Rokhaya Fall mi xalifa Serigne Mortala mel ne jëf ji jëfi soxna Fat Diop Sayer la si liggéey biir kër Cheikh Ibrahima Fall kon ñi ngi wàcc kàddu yi foofu di ñaanal voilà di rafetlu tamit yéen seen liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy amal ngir lépp loo xam ne baax na ngeen tasaare ko loolu tamit liggéey bu am solo la ñu ngi ci kontaan bu baax a baax a baax baax na jërëjëf suñu jëwriñ ji sunu xarit sunu soppe noo ngi koy ñaanal bu baax a baax muy ku ñàkk ki ñaan noonu mu ko waxee rek ñu mel ne yàqali liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall bi rek moom lañ si jublu muy site bii di Lamp Fall Leeral Touba ñi nga xam ne murid yi ngi koy topp si réew mi ak si bitim réew waaye ñoo ngi ñaanal bu baax nag murid bu mag boobee di Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Muudu Fall Mbenda si ligne bi ñu wax ne indi nañ ko fi muy laata xaaf di bu ragal muy lim bu am solo kon ñoo ngi wàcce kàddu yi foofu fas yéene àndaat ak sëriñ bi ba paaleen incha allahu rabbi jërëjëf